waaye dégg naa benn instant am na ñu dawoon seen ay responsable koo xam ne nanguwul sax xam cuun boutique. jàpp ne moom affaire coow li xaalis bi dañ ciy daal di bokk. non gars yi moom dëgg yàlla kenn dewu sa responsabilité parce que Cheikh Abdou tout le temps dañ daan déggante Ndiaye Lo tout le temps dañ daan déggante. mais amul ñeneen moo xam ay sponsor la yoo doon liggéeyal wala dara. non sponsor yi moom dëgg yàlla ba léegi nii tey lañ gën a jàpp. waaw ba léegi nii tey lañ gën a jàpp te ña ma doon sponsor yi avant ma dugg ci kaso bi. ba léegi nii maa ngi ko di liggéey ak ñoom. waaw ba léegi maa ngi ko liggéey ak ñoom. Thioune doon ndaw nekk ci li nga xamante ne moom mooy prison bi tey saa suñu gisee bu ñu tourné dañuy gis li nga xamante ne moom mooy sa waajuru jigéen. lu bari ñàkk yaay da koy daal di def donte papa waaye li yaay mën peut-être am na lu si bari loo xamante ne papa mënu ko mooy di waxtaan ak doomam. naan ko jaarale ni defal lii. dafa mel ni tamit xaw nga manqué loolu. waaw waaw sama yaay nag moom. moom manqué na ma bu baax a baax. ndeysaan wax dëgg fa yàlla loolu moom bokkul ci li nga xamante ni moom lañ bëgg saa yi alma musuwaar ndax day nit koo xamante ni wax dëgg fa yàlla yaay dafa sori ci doom te nit ku nekk am na fooy toll rek saa yi loolu bëgguñu yàq émission bi am na fooy toll rek xam nga yaay rek moo tax sigil ñu daal di yëgle li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi tey sa waajuru jigéen. waaw comme ni ma la ko wax rek moom man sama yaay moom ñëpp xam nañ ma ak moom. ndax yàggul dara moom bi may ngénte moom laa jël sama doom tuddee ko adduna ba bi di gis mu doon koo xam tamit koo xam dama ko bëggoon lool mu taxaw ma woon mu ma doon taxaw lu baax waaye nag dañ ne képp ko am mag sa yaay déewut loolu nag ci ginnaaw laa koy doo ko gëm parce que bi ma nekkee ci ay jafe-jafe bëri na ñoo xamante ni taxaw nañ ma ku ci mel ni Ndiaye Thioune moom ma lay wax sama mag la ñu bokk ndey ak baay mais fépp fu sama yaay waroon taxaw. fépp fu ma sama yaay waroon a taxaw moom dama fa taxaw Ndiaye Thioune dem nañ ba sax war na Serigne Touba Mbacke dama koy mujj yërëm moo sama beneen mag bi Kara Thioune man li gën a doy waar man bi ma amee jafe-jafe sama famille ñoom njëkk a taxaw avant kenn di ma taxaw parce que nit di nga am jafe-jafe sa famille nga toog gisatoo sa famille wala déggoo sa famille mais man loolu dalu ma man bi ma amee jafe-jafe sama famille ñoom njëkk a taxaw ñoom laa njëkk a gis barke Serigne Touba ku ci tegu doog cee tegu. kon man amatuma lu may tuufee ngir sama famille man sama famille man maa leen deseel mais ñoom deseelutuma dara barke Serigne Touba sama papa nekk koo xamante ni ku ma bëgg la koo xamante ni ku am ci man ñeewantal la wallahi la xasim waaw ku am ci man ñeewantal la ma am tamit ay yaay yu baax yoo xamante ni ñoom ak sama yaay ñoo bokkoon fu ñu daan sëy ku ci mel ni yaa Adama Ndiaye ku ci mel ni yaa Ndeela ku ci mel ni yaa Daba Mbay ñoom te jël ma taxaw ma barke Sëñ Tuubaa taxaw ma ba ma xam ne taxaw nañ ma ñoom ñëpp jàppandoo taxaw na samay bàjjan ñi nga xamante ne samay nijaay lañ bokk ak sama yaay ndey ak baay bokk ak sama yaay papa ñëpp taxaw ma ba nga xam ne damaa mujj am kersa barke borom Tuubaa damaa mujj am kersa waaw loolu moom dëgg yàlla moom sama yaay moom manqué na ma lu baax waaye nag du ma xoole si ñooñu rek damay fere sama rongañ. tey nga doon nit koo xamante ni jàmbaar nga nekk ci TikTok bi daal di siiw sa yaay daal lay manqué. tey ñàkk yaay la lay def ci nit. non ñàkk yaay moom li muy def ci nit bari na ñàkk yaay li muy def ci doomu aadama bari na lool bari na trop barke Sëñ Tuubaa parce que ñàkk yaay dana waral ngay dugg ci lu bari parce que dëgg la tey du fekkee nekk nga ak sa yaay toujours dana xam ci li ngay ne dana xam ci li ngay dugg tey du la gisee nga changé sax dana gëstu yow da ngaa changé fa nii lii nga yoroo ko lii nga am amoo ko foo defee nii noo mel ne nii koo doon xeexal waaye xaj na du fekkee dem ba sa yaay dundatul say mag dootu ñu mën a gis loolu ci yow ndax dañuy dem di sëyi say rak ngay nekkal dootu ñu gis yoolu sa papa nekk na mag dootu xam loolu kon moom dëgg yàlla ñàkk yaay lu métti la waaye nag maa ngi sant yàlla baax rek bi sama yaay génn àdduna pare bàyyi maag ñu ma taxaw ndax li doon gën a métti mooy mu génn àdduna pare te am ma kenn ku ma taxaw boobaa daal dana métti man trop mais nag sant naa yàlla bi ma sama yaay bàyyi ñu ma taxaw. tey dañuy ñaari ñëwaat ci li nga xamante ne moom mooy cadre TikTok bi maanaam sa liggéey Thioune def fa 6 mois ci kaso bi publier tul vidéo kenn gisatu ko ñu bari di doxal tey foofu am na benn temps d'arrêt bu fi am te nan nga ko gisee bi nga génnee maanaam gars yi raw nañ la nan nga koy dundee ba nga ñëwaatee maanaam kër ga nga fekkoon ñu zone ñu peinture ko peinture bu balaa nan la def. waaw sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax ndax bi ma ñëwee ci TikTok bi ma ñëwaatee TikTok moom dëgg yàlla comme li nga wax fekk naa gars yi raw ma ci ay abonné mais bi ma commencé waat publier yàggul dara gars yi gis naa ñu abonné waat bu baax a baax waaw ba gis naa daal la ma raw waaw dëgg yàlla namoon parce que liñ abonné
bi ma defaatee ñaari vidéo ñett gis naa nombre abonné yoo xam sax damaa jaaxal yoo xam gars yi ñu ma ko doon joxaat te yàlla Sénégal yi amul seen fay maa ngi leen remercier bu baax amul seen fay ñoom ñëpp vraiment. tey lan nga leen di ñaax ñoom ñu daw ñëwaat abonné wu. waaw di leen wax ni leen ñoom ñëpp rek ñi ñëw jàppale ñu. waaw jàppale seen doom te xam ne ñun moom ñi ngi ci. man dama lay xamal benn affaire. wóor na Serigne Touba damay def vidéo bëggal nit ñi pare man ma pare jooy. waaw damay def vidéo bëggal doomu aadama yi man doo pare damay jooy. parce que man sama naqar li may tiis di ma metti loolu man personnel la garaawut mais man dafa am ay junni wala ay millions doomu aadama yoo xamante ni dañoo abonné si Thioune ngir bëgg léegi ñooñu duñ dem a gisatu Thioune wala Thioune bëggalatu leen xañ ne dina am benn góom bu mu def si ñoom ma war a ma ne dinaa leen bëggal même man du may nekk ci naqar di nekk ci ay jafe-jafe di nekk ci ay tolof garaawut mën naa leen bëggal rek am naa sama mag joo xam ndeysaan damaa woo bi ma génne kaso mën na Thioune te nga bàyyi TikTok bi bàyyil nga nekk ci leneen man ko grand mënumaa ba parce que tax mënumaa ba mun naa man ko nit ñi nekk sama ginnaaw di ma suivre mënatumaa bàyyi ndax ñii wallahi la xasim du dara lu ma ci gaañ mais damaa mënutut bàyyi ngir ñi mën naa leen bëgg rek moo tax gis damaa génn kaso def vidéo damaa génn rek def vidéo du dara parce que bi ma ñëwee dugg ci commentaire yi gis du kenn dugalee samay vidéo gars yi ci commentaire yi ci nomm nañ la Thioune manqué nga ñu Thioune nomm nga ñu yàlla na yàlla defal jàmm ma génn rek ne lii laa leen mën a bëggalee wallahi maa ngi leen sant bu baax nag moom. macha allah loolu am na solo mu doon ki nga xamante ni wax dëgg fa yàlla kenn dootu ko présenté muy Thioune Boutique mu doon jàmbaar joo xamante ne mi ngi woon ci réseau yi suñu borom tegoon ko nattu ñëwaat na nag de retour Thioune Boutique tey mu doon sortie bi nga xamante ne sortie bu njëkk la fii ci Cinevox Plus comme saa su ne tey lan lañ mën a xaarandi ci yow ak lan ngay wax li nga xamante ne moom mooy sénégalais yi balaa may laal li nga xamante ne moom mooy actualité réew mi peut-être moo xam lu la raw la moo xam ci luñ toll la. waaw comme. lan ngay wax maanaam jeune bi nga xamante ne mi ngi ci yoon di dem ban conseil nga koy jox en tant que yow mi nga xamante ne def nga prison moo xam métti na moo xam neex na te ko sax musul neex waaye ban conseil nga koy jox. waaw li may conseil moom mooy conseil bi may njëkk a joxe mooy dama koy jox ñi nga xam seen mbokk yi dañoo nekk ci kaso bi man de bi ma nekkee ci kaso sonn ma dëgg yàlla sonn ma bi ma génne nit ñi nee nañ ma dangaa leer dangaa am yaram loolu nag samay mbokk ko waral ndax lu ma soxla duma leen woowee ñu jox ma ko moo tax yéen ñi nga xam ne ngeen am ay mbokk muy seen doom wala seen jarbaat ñi nekk ci prison yi dem leen ngeen di leen taxaw ñu bañ leen a abandonné waaw ñu bañ leen a abandonné jelmaan dafa soxla couscous cere meew loolu jelmaan toujours du la ko waxee du la ko da koy soxla ndax kaso 18 heures la lekki baare reer du fa dugg léegi cere jooj ak couscous bi moom la gars yi dafa di reer kon gars yi même doo amee sax xarit même doo ko mënta seet léeg-léeg del di jënd sa cere wala nga wut couscous ak meew dem ca kaso boobu ko jox ko dëppaat loolu dana ko def fierté parce que tey ni ngay toogee yow ñu indil la colis ne la ana Thioune nga ne waaw ñu la yaawam lii nga teg ko da ngay am fierté léeg nga gis koo xam dafay toog ay at wala ay weer du am colis bu gis ko dugalal dara te am nañ mbokk Sénégal la dëkk kon maa ngi wax ne maa ngi lancé message boobu képp koo xam am nga mbokk mu nekk ci kaso bi na nga ko dimbale nga dem di ko seet di ko yóbbul ay colis di ko dimbale man de sama leer gii gars yi di wax ak sama yaram yi ñu wax lépp samay mbokk ma ko dimbale parce que ñoo ma seetaanu comme li ma sànq ko ci mel ni Ndiaye Thioune moom sama mag boobu Ndiaye lu ma mës a soxla du ma ko woowee taxaw du ma mës a soxla du ma woowee Kara Thioune sama taw papa du ma ko woowee Kara taxaw du taf mu def ko war na Serigne Touba du ma benn jour dama ko ne ko Kara couscous ak meew mu jugee Diourbel taal otom mu jóge fee ñëw ba foofu indi ma lépp lu ma soxla Kara di taxaw sëñ Fallou Thioune Gabon Thione sama mag Thione nekk chauffeur taxi Cheikh comme ni ma la ko waxee Mame Diarra Ngone Thioune nga xam ñoom ñëpp ba ci soxna am ñoom ñëpp tey samay rakk lañ mais dañoo gis ni ñu ma doon taxawoo ci biir kaso barke Serigne Touba ñi ma bokkal ñoo xamante ni tey ay jàmbur lañ sax ci man di ma taxaw man damaa dem ba damaa mujj rus ku ci mel ne Serigne Samba Ndour saltigay nga xamante ni moo ma indil xar nguuda tamit indil ma xar tabaski gi ku ci mel ni Moussa Xine Momo Ndiaye nga xam ñoom ñëpp du ma lemee du ma jum waaye dama du ma tax seen i teraanga da daan ñëw ci man Serigne Cissé mi ñaana mëlloo Serigne Cissé ñoom ñëpp dama wallaahi ba ma nekk ci kaso bi ñoom ñëpp seen i xewal da daan ñëw ci man barke borom Touba si xasaayit bu dama daan mujj ma damay rus war na Serigne Touba fu nekk la kilifa daan jóge di ñëw di ma seet Mouhamed Bass di doomu Serigne Bay Bass ñoom ñëpp amoo dañ daan taxaw man dama daan mujj man dama daan tiit Thioune yaa moom koli bi Thioune yaa moom lii Thioune yaa moom lii parce que loolu dañ maa seetaan moo tax maa ngi wax gars yi nañ dem nemoo ko seen mbokk yi ci kaso bi
ndax jiite woon nañ ko te dañuy génnaat léegi nag waaw te ku ci taxawut kenn ba mu génnaat tamit da nga xañ ne da nga ko rus a xool mën naa am du la defal dara parce que man defaluma kenn dara man ku ma seet ko man defaluma kenn dara mais seq nañ jàmm ak yow kon doo mën a defal nit ki lu baax rek defal ko ndax après net li ba macha allah loolu am na solo saa su ne comme ni nga ko daal di waxee cuun te parce que émission bi nag mi ngi xaaj jëm si jeex may ne dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy actualité jamono jii kookoy di kocc maanaam di publier ay vidéo jàmm dañ ko far teg loxo boo xoolee image bi nekk si ginnaaw sax moom la ñuy faral di wane bu doon nit koo xamante da doon wili pande amaana bi ngay dugg xamoon nga ko waaye tamit bi nga génnee gën nga ko xam ku mel noonu tey noonu nga ko ba nga ko déggee lu mel noonu ci réew mi en tant que koo xamante ne célébrité te tëggal waaw loolu moom bi ñu ko déggee moom dañ koy naqarlu comme ñëpp rek ndax doomu aadama moom comme li ma wax toujours rek doomu aadama kenn mënu koo toroxal doomu aadama yàlla képp moo ko mën a toroxal yàlla képp kaso bi tey comme li ma ko may li muy xat-xat-xat tey doo demee ba nekk fa da ngay bokk doo fanaanee ba yeew rek da ngay bokk ci kaso bi yow da ngay bokk dootoo jaaxle parce que yàlla moo mel noonu moom bëggul kuy toroxal nit waaw moo tax tamit may wax ne lu bon moom képp koy defit bis dana ñëw da nga weeru waaw képp koo xam tamit yaa ngi ko doon def wala yaa ngi ko doon waaj a def na nga ko moytandiku waaw nañuy wane lu baax yi tey bàyyi yu bon yi waaw ndax ndeysaan mbay saapar yàlla na ko yàlla yërëm danaan wax naan foo waxee lu bon ba am fa mburu doo fa xew lu baax da fa mburu ak bër waaw kon nañuy wax lu baax te nëbbu yu bon yi macha allah cun dañu leen wàcc li nga xamante ne moom mooy émission bi mais dafa am koo xamante ne mënuñu ñàkk ndax nag ñu bari tey ñu ngi ci prison bi ba ñu duggee ba si suba seen ay soxna dem ñu bari tey ñu ngi ci prison bi ba ñu luñ tëjee ba ñu wàccee peine bi la seen ay soxna fekk leen ci prison bi ñaan leen baat sa soxna man bi tabaski bi ñu yóbbu xar wa falaa ko fekk mu doon nit ko baax mu teral ñu jox ñu ay 16 ma ñu dox mu seddu ñu naan tey lan ngay wax ci soxna su mel noonu soo xamante ne peut-être yaa ngi ci biir prison bi mu toog ànd ak yow natt bi muñ ko waaw sama soxna moom vraiment moom dama koy baalu àq avant tout waaw dama koy baalu àq bu baax a baax ndax bi ma nekkee ci kaso bi yëpp moom ndeysaan da ngay gis du añ jotee moom moo may indil añ ak samay xale kër yi nga xamante ni nii lañ toll suñ xale kër tout tànk yi samay jarbaat ak samay doomu ndaw yi dañ doon xëccoo indil mañ ku ne tey maa yóbbu sama papa ak ñi naan maa yóbbu sama ne yaañ bañ ci xëccoo ay xale yu ndaw di wóor na yàlla xale yu ndaw yoo xamante ni ay ndey gajaga maam jaar gajaga ndeela nafi cuun xale yu ndaw yoo xamante dañ doon xëccoon maa yóbbu sama papa añ barke sëñ Tuubaa sama soxna nag bawumaa kenn mooy ñëw di jël sama yére du fóotee du tilime mu ñëwaat indiwaat muñ ko nag dinaa li ma nekk kaso bi yëpp mu muñ ko wóor na sëriñ Tuubaa waaw man du ma ñëwee sax man maa ko war a defal mais moom moo may defal jëkku baax soxna Seynabou Fall yàgg na maa toog ci télé di ko sant mais wu dëgg yàlla sant naa ko bu baax ndax olof Njaay danaan bala ngaa xam ki la bëgg ak bala ngaa xam ki la bañ nga nekk ay jafe-jafe tey gis naa ñu bëri man li nga wax dama koo gis man kenn nettalu ma gis naa ci kaso bi ñoo xamante ni seeni soxna da leen a ñaan baat foofu man gis naa ko man kenn nett ma gis naa ko am naa ñoo xam naa leen man maa wax seeni tur gis naa leen gis naa fa ñoo xam tamit pare nañ seeni mbokk wan leen ginnaaw comme lépp mais comme li ma leen wax rek nattu day jeex waaw du amee nattu ànd kook moom te xam ne du suñ borom mën na la ko teg natt bu ko suñ borom teg su mën na ko teg tegaat la ko yow waaw man suñ borom mën na maa teg léegi natt su mu teg ko keneen waaw kon du la ko tegee rek yow feejal sa yéene ndax du koy teggi moo tax macha allah am na solo saa su ne loolu moo doon waxtaan bi ñu dajaloon ki nga xamante ne moom mooy Thioune Boutique ñu koy jaajëfal bu baax ci teew bi ngi teewoon ak yow waaye rawatina accepté bi nga accepté ñu def interview bi ndax amaana bokk woon sax sa jëm ndax da nga ne woon doo génn li ci des yëpp mën nga ko waxee say scène comme ni nga koy faral di defee waaye man moom man ak yow daanaka suñu borom def na ni yàgg nañu loolu def na ko lan ngay daal di tàggatooy ak lan ngay daal di ñaaxaat waaw li may tàggatoo ak li waral génn gi mooy nit ki du la defalee lu baax wala nit ñi du ñu son ci yow doo génn nga ko war a wax ndax tey du ma toogee ne teg di def sama vidéo sax am na ñoo xam amaana mën nañoo gis ne Thioune mi amul yi ci doomu aadama nit ñi doon sonn ci moom wala dafa génn nekk ci lu ko neex wala dafa génn nekk ci lu ko neex moo waral interview bi moo waral may sant waaw ndax sant rek laa man parce que comme que toogoon naa 6 mois yoo xam mënulu ma sama bopp dara ay nit di ma taxaw ku ci mel tamit Moodu Gajaga waaw Moodu Gajaga ak soxnaam Mati ay nit di ma taxaw man mun ma ci woon dara waaw man ni ma mënoon def rek mooy pare sant leen waaw di wax daal moomoo kontaan naa bu baax daal dëgg yàlla am naa contentement bu baax a baax si santaat yàlla bu baax ci li nga xamante mu teg nañu ko waaw sant nañ ci yàlla bu baax waaye kon li ma lay wax rek maa ngi gërëm ñëpp di remercier ñëpp di baalu àq ñëpp di wax ne képp koo xam soppe Thioune Boutique nga maa ngi lay baalu àq di baalu àq tamit samay mag yi nga xam ne ñoo bokk baay ak ñi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay di ñaanal sama papa tamit suñu borom guddal aw fanam gis nga tey doo gisee tax bëgguma lim mooy sama dossier bi
tey ñi si doon jàpp dafa bari. te du ma limee naa bokk ki bàyyi kii. moo tax toujours damay cof rek ngir ñëpp mën a yóbbaale ñu des. mais man ñi ma doon jàppale ñëpp mënu ma leen a lim. mënu maa lim ñëpp parce que macha allah dafa bari. nit jël na lu ne def ko ci man. kon ñi ma jàpp lépp mënu ma leen lim mais li ma mën a xam daal mooy maa ngi jël nuyoo bi di ko jox Modou Kara Thioune mi nga xam mooy sama taaw papa. di sama xarit nga xam bi may tuddee doom maa ngi daara. tey sama turandoo parce que am na ñaar fukki at li ma ko magee bëriwul. bi ma ko tuddee maa ngi daara kon kooku maa ngi ko jël di ko jox mu joxal ma ko Sëñ Fallou Thioune mu wàcc ba ci suuf mu jox ma ko ba ci Baye Serigne Thioune mi gën a ndaw. waaye tamit di jël sama nuyoo xarit soppe yi ak fans yi di ko jox Cheikh Abdou Nugum mu joxal ma ko ñëpp. waaw ndax moom daa def acte bu rafet. cantam yi mu doon def ci sama ginnaaw mu jël ko rendre hommage ma te fekkoo ma ko. mu def lu rafet. sama waa koñ tamit def ay cant rendre hommage ma te lépp mi ngi ma fekk ci kaso bi. kon lu baax rek mu am solo. maa ngi remercier ñëpp di baalu àq ñëpp. di wax ne képp koo xam seetaan nga vidéo bi. li ma bëgg mooy fekk yaa ngi sa kurus wala yaa ngi sa sijaada. maa ngi ñaan nga ñaanal ma suñu borom lafal ma cat. waaw man daal loolu rek laa am ci képp koo xam yaa ngi may seetaan. waaw muy nga bëggoon a seet si cuun wala nga bëggoon ko jox loxo wala nga bëggoon ko woo téléphone te mënoo koo jot te nga yaa ngi sa kurus. li ma lay sàkkul mooy ñaanal ma suñu borom mosal ma ci cat. waaw loolu daal laa bëgg. am na solo saa su ne loolu moo doonoon waxtaan bi ak ki nga xamante ne moom mooy Thioune Boutique di jaajëfal bokk internet yi nga xamante ne yéen a doon bàyyi xel. Malick TV na ma ko sant bu baax. Alaaji Malick TV. waaw Alaaji Malick TV moom ndeysaan dafa sonnoon ci affaire yi. ñëw na Jurbel lu ne mu def ko sonn ci affaire bi trop. waaw Alaaji Malick TV maa ngi ko nuyu baax di nuyu site internet yëpp tamit di leen baalu àq. mu doonoon waxtaan wi. son bu télécom moom tamit maa ngi ko siyaar ndax lii ma sol moom ma ko jox. bal ko xaas bari waaye son bu mi tamit te mu nekk ci télé bi. te mu nekk Walfu. son bi ma génne maa ngi doon seetaan ay interview yu bari yoo xamante ni doon na ko def ci man. moom tamit maa ngi ko siyaar baax di ko ñaanal jàmm. jërëjëf. jërëjëf mi ngi noonu saa su ne di jaajëfal internet yi nga xamante ne yéen ñu doon suivre MD moo nekkoon ci xarala gi waaye tamit plateau bu yanji bii seen influenceur moo ko produire. waaye tamit di jaajëfal sama sponsor bi nga xamante ne saa su ne xam naa dinañ la seet si moo xam ci màggal gi la. muy boisson énergie bu bees bi nga xamante ne dafa wàcc Sénégal muy Black Eagle. Abou Dia daal koy diriger. incha allah dinaa faire le tout ba ñu wàccee la ay boisson moo xam fii lañ koy fekk fii lañ lay fekk si. moo xam sa kër Touba. mais dinañ ko daal def bu soobee suñu borom. di jaajëfal MD bi nga xamante ne moo nekkoon ci xarala gi waaye tamit di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñu doon suivre sànq ba léegi dinañ jox nag di daje beneen incha allah ak yeneen waxtaan merci beaucoup.